at tasbih mooy sàbbal yàlla. salaatu tasbih jullik sàbbal, wala salaatu tasaabih mooy jamcu tasbih. julli la goo xam ne ni mu ñëwee ci xadis ay yoon yu takku, ay boroomi xam-xam yu bari solo ko, ay xufaaz ay kàngam yu mag ci ilmul xadis wax ne xadis bi xadis bu wér la, ñi ne xasan la. waaye riwaaye ba ci gën a siiw ñi ngi ko jëlee ci Ikrima mu jëlee ko ci ibnu Abbas radiyallahu anhuma. ibnu Abbas ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax Abbas ibnu Abdul Muttalib ne ko yaa Abbas yaa ammaah ala u'tik ala amnaxuk ala axbuuk ala af'alu bika 10 qisaal ida anta fa'alta dhalika ghafara allahu laka dhanbak awwalahu wa akhirahu qadimahu wa hadithahu qata'ahu wa 'amdahu sirrahu saghirahu wa kabirahu sirrahu wa 'alaniyatahu. yonent bi ne yow Abbas yow sama baay ndax duma la may duma la defal fukki mbir loo xam ne boo ko defee yàlla jéggal la sa bàkkaar. yan bàkkaar? sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, sa bàkkaar yu yàgg ak yu bees, bàkkaar yi nga juum ak yi nga tey, sa bàkkaar yu ndaw ak yu mag, bàkkaar yi nëbbu ak yu feeñ, lépp la yàlla di jéggal. muy fukki mbir. loola mooy lan? da ngay julli ñeenti rakka bu ci ne, wala balaa ñuy ñëw ci la ngay wax ci rakka ba ñu leeral ne julli gi naafila la. yow mi ko bëgg julli da ngay fas yéene naafila. bépp waxtu bu dagana naafila mën nga ko caa def, moo xam guddi la wala bëccëg la. bu dee bëccëg da ngay yalu comme naafilay bëccëg yi, bu dee guddi nga biral ko comme naafilay guddi yi. bu la neexee it ñeenti rakka yi nga def ko benn sëlmal, da ngay am ñaar taaya jóg jëm ci ñetteel ba, bu ñeenti matee nga taaya sëlmal benn yoon mu jeex. bu la neexee nga def ko ñaari sëlmal, ba nga amee ñaari rakk taaya sëlmal door a jógaat yéenewaat kabar indiwaat yeneen ñaari rakk, lu la ci soob rek. kon bu la neexee nga def ko ci guddi, bu la neexee def ko ci bëccëg, bu la neexee ñeenti rakk yi nga jokkale ko mu doon benn sëlmal, bu la neexee nga def ko ñaari sëlmal ñaar par ñaar. waaye lu mu ci mën doon nii nga koy jullee. rakka bu njëkk da ngay jàng faatiha ak saar wu la soob ci alquranul karim. boo noppee nga wax baat yi muy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. loolu ngay wax fukk ak juróom. baat yooyu moom la ñuy tuddee albaqiyatu saalihaat. subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar. fukk yoon ak juróom nga koy wax. doora kabar rukoo. boo rukooxee da ngay wax la nga daan wax ci rukoox subhaana rabbiyal azim wa bihamdi ñetti yoon. jëlaat baat yi subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar fukki yoon. nga siggi ci rukoox na nga daan siggee ci rukoox rek sami allahu liman hamida. nga waxaat baat yi subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar fukki yoon. kabar sujjóot nga wax la nga daan wax ci sujjóot subhaana rabbiyal a'la wa bihamdi ñetti yoon. door a jël baat yi subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar fukki yoon. nga siggi ci sujjóot bi toog diggante ñaari sujjóot yi waxaat baat yi subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar fukki yoon. sujjóotu ñaareel wax la nga daan wax ci sujjóot jëlaat baat yi subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar fukki yoon. nga siggi ci sujjóotu ñaareel bi toog waxaat baat yi subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar fukki yoon. loolu boo ko defee am nga benn rakk. li nga ci sàbbal yépp juróom-ñaar fukki sàbbal la ak juróom.
nga door a jóg jëm ci ràkkub ñaareel ni nga defee bu njëkk bi rek nga koy defee amul dara lu ci soppeeku. jàngal fatiha ak saar bu jeexee nga wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar fukk ak juróom. bu jeexee nga rukoo wax la nga daan wax ci rukoo door caa teg subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar fukki yoon. siggi ci rukoo waxaat ko fukki yoon. sëgg sujóot wax ko fukki yoon. siggi ci sujóot bi wax ko fukki yoon. sujoodu ñaareel fukki yoon. siggi ci sujoodu ñaareel bi toog wax ko fukki yoon. doora taaya. loolu mooy am nga ñaari rakka bu ci ne sàbbal nga ci yàlla juróom-ñaar fukki yoon ak juróom. nga continuer ca rakkub ñetteel waxoon nañ la bu la neexee ñaari rakk nga boo taaya ba noppi nga sëlmal doora dem indi yeneen ñaari rakk bu la neexee nga jokkale ko indi yeneen ñaar waaye dara soppeeku wu ci na nga defee rakk bu njëkk ak bu ñaareel noonu ngay defee ñetteel defee ko ñeenteel. bu julli gi matee da ngay fekk ne li nga sàbbal yàlla lépp ñetti téeméeri sàbbal la. ñeenti rakka bu ci ne juróom-ñaar fukki sàbbal ak juróom boo ko boolantee mooy ñetti téeméeri sàbbal. loolu nag noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ibnu abbas ne ko boo ko manee in istataat an tusalliyaha fi kulli yawmin marra fafal boo ko manee bët bu set def ko benn yoon. fa in lam tafal fa fi kulli jumuatin marra boo ko mënul semaine bu ne nga def ko benn yoon. rawat na ajjuma guddik ajjuma wala bëccëgu ajjuma bu ne nga def ko benn yoon. boo ko mënul weer wu ne nga def ko benn yoon. boo ko mënul at mu ne nga def ko benn yoon. boo ko mënul sa giiru dund li nga dund ci kaw suuf nga def ko benn yoon boog. loo sàggan rek lu nit sàggan fexe koo def benn yoon ci sa giiru dund kon loolu mooy salaatu tasbeex ñenn ñi naan salaatu tasaabeex. bët bu set nga def ko benn yoon wa illa semaine bu ne benn yoon wala weer wu ne benn yoon wala at mu ne benn yoon wala nga def ko benn yoon ci sa dund. nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee bàyyi taxam ibnu abbas. ñu leeral it ne sàbbaal ya baaqiyaatu saalihaat ya muy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar am na benn riwaaya bu ca dolli wala xawla wala quwata illa billahi al aliyi al azim kon bu la neexee dolli ko ca subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar boo fi yemee baax na bu la neexee dolli ca wala xawla wala quwata illa billahi al aliyi al azim. taxawaay yi rek ba nga jàngee faatiha ak saar ci ngay sàbbal fukk ak juróom yi ci des yépp fukk lay doon. loolu mooy salaatu tasbeex. lu bari ci ay boroom xam-xam ay xufaaf nee nañ xadis bi bu wér la ñi ne xadis xasan la waaye lu ci mënta nekk luñ mën a jëfandikoo la te jàpp ne lu jugee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la mu jàngal ko bàyyi taxam ibnu abbas waaye ngir xeet wi yépp ku bëgg aw yiw man ko jariñoo loolu mooy salaatu tasbeex.